a'uuzu billahi min asheytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajal lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa sibaraayi wakun muhiisan lana min sarri si hasadin mah sarri famin wa darrin ayni yallaahu wa darri zihrin wa darri xalqi insihim mah jinnihim wastawaati summi yallaahu wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamili simaali yaa rajaayikun baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinin wasani la nabluwannakum li saabirina ahasiban naasi li kaasibina bokk jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene del siwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi ki leen koy amalal di seen bokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu naka noonu lañ ci ànd ak sunu sponsor Noohin Couture Ismaïla Seck Gawla Mbacke Escale naka noonu lañ ci ànd ak bijouterie Serigne Mbacke bu sa ci njiital Serigne Cheikh Thiam Mbacke Escale Serigne Touba xaadal lahu llahu maxtaara lahu Serigne bi rëdd na bis ñetti rëdd ne maa man ci jéeri ji fopp maa man ci géej ji fopp maa man ca bis pénc ba booba wér na lool allahu akbar mbokk yi sëriñ bi day ku ne xam na ne coobare rek sunu borom la sëriñ bi ku ne xam na ne coobare rek sunu borom la waaye sëriñ bi day yàgg naa wax ne ngëneeli alayhi salaatu wasalaam ku ko bëgg a xam dëgg xool ma man mii raw gi alayhi salaatu wasalaam raw ñëpp ku ko bëgg a xam xool ko moom alayhi salaatu wasalaam gën gi mu gën ñëpp ku ko bëgg a xam xool ko ci moom alayhi salaatu wasalaam xam-xam yi ko sunu borom dajale ci moom képp ku ko bëgg a xam na nga xool jëm moom nag mooy xaadimu rasul abdullahi wa xaadimu rasulihi alayhi salaatu wasalaam ci daraja yu kawe yu mag yi teddi mboolem lu sunu borom bind moom moo tax waaye subhaanallazi asra bi abdihi kon maqaama ñu gën a rëy ci maqaama yëpp mooy alhamdu mooy lan alhamdu kon nag lees ci mën a jànge te bëri na lool ba jéggi dayo sëriñ bi nag lii mu wax ne maaman ci jéeri ji du lu nuy jeex du lu nuy làmbatu lu ne fàng la ndimbalal sunu borom la lu mu jëfandikoo ci moom te man nag damay wax ne wa yaxluqu maa laa taxlamuuna googu alxuraan di wax sëriñ Moussa Ka moom dana wa yaxluqu maa laa taxlamuuna ay sëriñ Tuubaa kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax bu dee ci géej gi ndeysaan si Ahmed Bachir Kunta yàlla suñu boroom gën a woyofal suuf ci koom te dolli ay leer ma defoon na ci waxtaan wu ama am solo ci tukki géej gi waxtaan woo ku ko déglu rek da nga ci bàyyi xel lu bëree bëri bu dee fële nag nga xam ne fële ñu jëm foofu la fay xew li alxuraan yi tëdd nañ ko kon ndax nit des na ko ram ak kenn du ko ram ak nangam loolu lépp moom alxuraan saxal na ko dama jëllale sab sëriñ dana la ram waaye xarit sax dana ram moroomu xaritam doom ju bàyyi gërëm wala doom ju yaay gërëm sax dana ram jëllale naa nag ku yàlla gërëm la jëllale naa ku am ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala kon lu ci jub ñu sant ko yàlla sunu borom lu ci dëgg ngeen jéggul na ko te xam ne matatik doomi aadama la seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax a wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli haalimin hafwa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. soxna Fatou bisimilah ñëwal waa ñëwal di leen fàttali rek
mais incha allahu rabbi taala seen YouTube buñ leen di bàyyiloo xel dana am solo lool képp koo xam ne xam-xam yitteel na la rawatina ku bëgg a am xam-xam ilmu nujuum wala wàllu lasraar ak noo ci bëgg a géejoo rek incha allah rabbi taala ku ko jox ay yitte rek bu yegsee nga abonné wu ci bu soobee sunu borom incha allah dañ ci sant yàlla bu soobee yàlla yàlla nañu yàlla sàmm te aar te musal nu te musal ci seytaane catukum ndok ak pexem noonu di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli xaalimin hafwa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu